planté na ñetti test match daliko win diganté Morocco Guinée Conakry tay Congo Brazzaville ndax li tam yoon la ci lu nga xamné laal we are going to a right direction. Well, because test match is always good. So da nga gis na ni last time we played in ñu win with a good resource to qualify us. So this one we start with a win again. Hopefully, inshallah, now they are them to prepare for the Tuesday match mentally, physically, you know. Then we have a win, then we get ready for November. So I always push for test matches. Test matches are always lo hamnenila lo bahla pour ñun la dañ mëna xol ñu place yi ñol dañ mëna xol ci mistakes because of ci test match nga mëna jangé. So it's a good way forward. Tay gis na back line bi at midfield bi ndax tactical la na tam na ngeen bra dal di bañ parce que gis na back line bi tay it was a good communication yena goalkeeper bi yow tam ya don dal di guide su gay amé sun amé foul long break nga o xalé yi waxa gay was it important pour ngeen dal di concede na li lu nga xamné tam like gis nga ne xalé den amé tay nen make sure ñu play safe at the back. Wa ko di mom ñe xam nañ ne mom dafa very defensive. So daf dey bëgg ñu organize very well because of xamnañ lan lay am suñu kanam bi. We have a very skillful players, very fast. So daf dey bëgg ñu drop ñu wacc nga xamné ni dinañ invite benen team bi pour ñu ñoo nga xamné seen gannaaw ñoom dinañ am space fofu noonu. So motax tactically dañ dee des gannaaw ñu wéeru pour ñu am space nga xamné suñ strikers yi suñ ñunga si ñu mëna utilize loolu noonu. So motax ñu dee def nii ba pare tamit comme ni nga ko wax ñu ngi and ñu ngi ñëw ak ay xalé yo xamné ni ñu bari ci ñoom né bi mooy seen first game ak yoy noonu. So it's always good nga guide leen nga dimbale as a leader it's my job Omar Bouba you know ak Babacar si gannaaw ñu organize diga bi organize si kanam ñu dem because as a team la. So li foog naa ne ni soo nekkee a leader you have to show it on the pitch. So that's lo rek lañ doon def. Xalé yi tey ñoom seeni njaay ñoom Babacar Gueye Moussa Diawara Ablaye Sagnang ñoom ñëpp mekk neen seen début bébé mun na am future bi si gaalam nekk wante loo jàngat si affaire yi xale bi comme ni nga ñëw playa xale yu bari xale yu ees di la wone daf la firnele ne talent ba mu fa na la lam la dal di firnel. Gambia dañ mësa am talent. So xoolee ñun before ñun ñi ñëw ñu fa nekkoon ñëpp time boobu noonu da ngaa gis ne ay xale yi ndaw course under 17 bi time ñam assist score talent yoy nono ñu amone la ñew ñun ci suñ time mais talent ñu am fofu nono. Gambia ñun dañ mësa am talent. So li is just privilege pour play ak xalé yi ni you know pour gis ne ni Gambia ñu ngi develop before da nga ñew nga gis Gambia ben ñaar players ñu time ci to cissé ñam idi ñom ñoo nekk di play outside but legi da nga gis how many talents lay am ñoo xamni ñepp play outside. So loolu noonu dafa dimbale dëkk bi te mooy tax suñ football mu gën a develop tamit. So man naam very happy pour nekk si xale yi nii pour jiite leen teete leen parce que tamit lu nekk taam la football taam la suma taam dina fi jot ma génn fi. So ñeneen ñu fa nekk they just continue work bu xam ne ni ñun loolu lañ fekk ñoom jotoo ñoom idi si ñoom lañ jàngee loolu noonu tamit ñun bu ñoo ñëw si national team bi ñooñu lañ fa fekk gars dañu réfal yoon bi tete ñu wol ñu naka la ñun tamit légui suñ time la ñun we just do the same thing ak xalé yi keneen tamit dina fi ñëw mu def loolu noonu continue job. So man I'm very happy pour nekk fi nii di tete xalé yi. Comme ni fans yi ñu ngi wañane at bi la place ñu ne at bi la koju ñu ne at bi la ñëpp ñu ne at bi la ndax at bi la loolu dal di dénk fans yi. Waaw ñun fu mu nekk nii we just prepare game by game. Football la kenn xamut tey mu mel ni eleg mel ni but ñun luñ mun a asoo fans yi mooy ñun dinañ prepare mentally physically ñu make sure ne ni groupe bi mu ngi stay together loolu moo gën a important. Ñu mun a understandante ñu ngi build up a team. So ni ñu continue nii ni ñu nekk di play nii ay believe ne suñ continue lii nii dinañ am a good result in the future. Ba gis ne ni Gambians yi yëpp luñ bugga jox nañ leen ko te ñun tamit loolu lañ bugga. So man loolu laa am daal di wax ñëpp a ngi wax ne suñ
suñ time la. Mm-hmm. But we have to prepare. Dañ nekk di prepare mentally, physically, everything ñu prepare pour mëna gis né ni aga nañ fofu non. Jërëjëf. Inshallah dinañ yaara dinañ ñu dimbalé ci loolu non. Dañ gis né qualify na ngeen dëkk bi for the first time. Jërëjëf.